salaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk turam ak santam thème tey bi nag c'est sur Baye Diop nam naa la mon frère Baye Diop ndaw naka waa Kans Maxtaar Jo Daaxa ñu la temps ñu xaar gars yi ñëw or noir t'es toujours pas convaincu là on dirait hein par rapport ak journaliste yi loolu dinañ ci wax après xam na mën nañ ci ñëwaat parce que tey bëgg naa wax ci affaire comment il s'appelle encore professeur Raoul lu tax ma am xam nga amin du paranoïa quoi du paranoïa mais dañoo bokk ci continent boo xam ni 400 ans d'esclavage lañ dund après yooyu Cheikh na sa waa ji après loolu colonisation ñëw ñoo ñu ay pacotille naxee ñu ay pacotille naxee ñu ay chaque fois ñu jaxase donc c'est normal ah boobu ba léegi ñu ngi ñuy nax udi boobu ba léegi ñoo ngi ñuy nax donc c'est normal lu nekk ngay war a analyser est-ce que amul lu lalu ci ginnaaw lépp lu nasaraan bi def amul professeur Raoul amul kenn I don't trust nobody te naa leen démontrer tey pourquoi wóoluwuma professeur Raoul à 100% bien que instant bi moo ngi def liggéey bu baax boo xam ni chloroquine bi ça marche mais c'est quoi le plan derrière naa leen wax pourquoi man sama xel di xaw a kii par rapport ak aux réalités du nouvel ordre mondial par rapport ak li ñu bëgg a wàññi population adduna bi la mooy le plan fan la ñuy amee par rapport à cette histoire de vaccin bi nga xam ni ils essayent de nous le faire avaler je vous avais dit depuis le début que gars yi salaam Tima Diagne salminiw depuis le début je vous l'avais dit nee naa leen gars yi ñoo moom télé yi ñoo moom rajo yi ñoo moom média yi ku leen neex mooy siiw mais ku leen neexul du siiw ñi xam monde musique bi mais y a des grands talents ñi nekk rappeurs yi ñu mel ni ay immortal technique pourquoi ñooñu doo leen dégg fenn pourquoi ci rajo ak télé pourquoi par exemple prenons l'exemple des États-Unis comment ça se fait que les meilleurs ah ñu indi léegi affaire ñiy wax affaire gangster affaire drogue ñi saaga jigéen ñi wax lépp lu l'islam sama oustaz Ahmad Samb ñëw na nuyu naa la ñëpp ñi nga xam ni dañu wax ci li nga xam ni dafay arrière loo doomu aadama dafay jaxas dafay yóbbu nit safara ñëpp ñu koy promouvoir mais ñooñu la ñuy financer ñooy daw si seen télé yi ñooñu ñëw daw si seen rajo yi pourquoi ñoom quand comment ça se fait que bu ñuy def seeni film au niveau de Hollywood def nañ par exemple benn film bu tudd 300 lañ tudd en référence ak 313 Badar yi wala 313 armée Taalout bi comment ça se fait ñoom ñu def film boobu parce que ñoom dañu gëstu ci livre saint yi da ngeen gis film yu bëri yuy daw tu sens que ces gens là ils font des recherches dañu recherche ci Torah di recherche ci Bible di recherche ci Alxuraan pour indi suñuy film da ngay seetaan film yoo xam nga ne mais gars yi fan lañ jëlee information bi Ismaël Ben Khadam donc affaire bi y a un complot au niveau international te seen premier ennemi xam nga na la tudd mooy l'islam bu gars yi fàtte ni depuis le début il faut ñuy delloo suñu xel ci commencement depuis le début lan la woon aadama la ñun doomu aadama ak iblis yàlla def ay démonstration iblis mi safara la leen bëgg yóbbu aadama def leen attention yàlla jaaral na la àjjana pour nga comprendre kan mooy iblis lan mooy ay plan fan la leen di naxee lan la comme ni ma leen ko waxee ko Bachir ak Nazir kese la yonent yëpp Bachir ak Nazir donc plan boobu mooy daw ba léegi mooy iblis day def tout pour ñu dem safara yàlla bëgg ñun ñu dem àjjana léegi nag moom dafa am taalibam ci jinne yi ak ci nit yi donc pourquoi les gens pensent que ñoom dinañ arrêter def seen activité lépp lu am ci adduna bi ñun war nañ def attention ñu xoolaat ñu xool bu baax qu'est-ce qui se passe réellement lan est-ce que amul benn agenda derrière c'est pas du paranoïa mais dañ ñoo yàgg a nax nañu waxante dëgg ñun fii tubaab bi bu ñu réussir colonisation parce que ñoo ñëw ñun defa ne ay nit yu baax lañ ñu defa ne ñu bëgg lañu xam nga même boo leen xoolee histoire après 1914 18 mooy Chérif Ahmed Ben Ali
ah bi ñu kiyee ñuy xeex ak xilaafa bi kii nu mu sax encore ottoman yi Mohamed V Mohamed V lan lay mais dañ ñu nax foofu mooy histoire Lawrence d'Arabie xam ngeen film boobu Lawrence d'Arabie ah dañ ko def film mais dafa existé woon mais xoolal nax bi ñu naxee gars yi ni ñu naxee jullit yi foofu loolu mooy daw ba tey léegi nag ñoom dañoo amaat beneen élément bu ci tegu bu tudd dajaal maintenant professeur Raoult la kaay ñu déglu dañu déglu xaaral ma tegal leen ay kiyam ay mbiru professeur Raoult bon yi ma pour ñu dégloon ndoo ñu analyser ndoo man loolu laa bëgg du question dara mais du question tamit à 100% dañu parano non dañu bëgg rek ñu toog ñun ñëpp ñu analyser ñu xool ok lan moo xew exactement ñu mën a comprendre ndoo est-ce que ñu mën a fagaru man daal fagaru mooy sama objectif quoi nan la ñuy def ba fagaru xam nga comme on dit fagaroo gën faju léegi daal nga xam ne dara du ñu bett ñun loolu rek mooy suñu objectif xam nga ñu fexe ba dara du ñu bett léegi xam nañ ni ñun ñëpp nous savons que et on est d'accord hein Nassour on est d'accord que y a une réalité mooy gars yi seen bët yëpp a ngi ci Afrique instant bi loolu ñëpp a d'accord right ñun ñëpp d'accord nañu seen bët ci Afrique la nekk soit muy par rapport ak suñuy ressources naturelles wala mooy en tout cas y a de énergie d'un point de vue énergétique am na loo xam ni peut-être moo war a yor monde bi chinois yi ñoo ngi Afrique gis ngeen chinois te loolu dinañ si ñëw après chinois yi ñoo ngi Afrique instant bi dafa mel ni genre congrès de Berlin li ko waraloon cause congrès de Berlin dafa mel ni loolu moo ñëwaat encore dafa mel ni li taxoon Bismarck woote kor may xëccoo boobu ñu ne xëccoo instant bi peut-être ils le font de manière subtile mais loolu mooy daw instant bi donc lépp Afrique la ok pourquoi il parle de vaccin ñëw ne way dañu génn benn vaccin boo xam dañ koy essayer ji Afrique te ñoom moom télé yi mais ñoom nañu réfléchir gars yi bu nekkee ni ñoom li ñuy def ñoom te ñu moom télé yeeg rajo yi te bu leen fàtte y a des sociétés secrètes ci ginnaaw n'est-ce pas yu fi nekk tamit est-ce que dinañ toog ci rajo bi di ko wax ñoom seeni plan est-ce que dinañ ñu ko wax naa leen tegal benn professeur léegi boo xam dafa leen di tegal ay indien yoo xam dañoo def ay recherche génne ay résultats yu doy waar mais dañ leen menacé ne leen bés bu génne ngeen am problème mais comment ça se fait que Raoult moom war a génn comment ça se fait que Raoult ci biir situation fi muy gën a ñàngee mais en un mois Raoult génne benn livre le professeur Raoult waxuma nag chloroquine bi baaxul mais dinaa leen wax fan la sama problème nekk ok gars yi na ñu dégloondoo ok Afrique mooy plan bi léegi première chose professeur Raoult en tant que docteur yi nous savons tous que scientifiques yi de manière générale du ñu nekk ay activistes yenn scientifiques yi xam nga. dans l'esprit d'empêcher les gamines chez moi de porter un voile sur la tête en faisant une surprise. Voilà, déglu leen le discours du professeur Raoult. Une équipe avec qui je travaille. J'ai d'ailleurs eu un souci récemment dans les hôpitaux parce que quelqu'un s'était mis dans l'esprit d'empêcher les gamines chez moi de porter un voile sur la tête en faisant une surinterprétation de la loi. On va toujours expliquer pour l'université. L'université ne sont pas les hôpitaux et dans l'université, le voile n'est pas interdit. Il est interdit dans les écoles, mais chez les adultes qui le choisissent librement, il n'est pas encore interdit. Mais je ne doute pas que d'autres pressions se fassent rapidement parce que c'est quand même ce qu'on adore, c'est interdire. Nous, la première fondation s'appelle Inflexion Pôle Sud, elle a été tournée délibérément vers le Sud, c'est notre situation, en particulier pour les étudiants. Et voilà, on fait un appel d'offres international, mais ça, les journaux internationaux, voilà les gens qui demandent à venir chez nous, donc il y a je sais pas combien, 600 ou 700 par an, et ceux qu'on retient. Et ce qui se passe, et ça c'est quelque chose aussi qui est extrêmement récent, c'est que les meilleurs étudiants actuellement au monde sont les étudiants africains et orientaux. Ok. Sans comparaison. Les meilleurs étudiants au monde sont les étudiants africains. Les meilleurs au monde sont les étudiants africains. Ok. Mais ñu retenir boobu ñu dem ci beneen. Ok. Fii defe naa Macron moo ko seet si woon moo ko Macron. Qu'est-ce que vous faites là? Alors vous faites quoi dans les... Bonjour. Vous faites tout? On recherche. Et vous êtes très jeune là. Vous avez en moyenne, vous avez quel âge en moyenne? 24, 25, 26, 30, 24, 30. 27, 28, 30, 33. Et vous venez de où par exemple? Liban.
RCA, oui. De Lyon. Sénégal. Lyon, Liban. Du Mali. Liban, Sénégal. Mali, Burkina Faso. Sénégal. Algérie. Algérie. Le Maroc. Tunisie. ok dégg ngeen ok fii la liggéey bi muy liggéey ak étudiants africains yi la pour ñu comprendre imagine tey jii kan mooy docteur bi gën a mag Sénégal benn docteur bu aay Sénégal right bu mag quoi wala benn célébrité nga toog président bi ñëw taxaw wala ngay wax en public nga ni par exemple nga nekk sénégalais nga ni mais tubaab yi les meilleurs étudiants au monde sont les étudiants tubaab nga wax loolu quoi par exemple nga ni les meilleurs étudiants comment yow jeunes sénégalais yi comment nan lañ koy ressentir parce que il faut que ñu changer ñu flip affaire bi over pour nit ñi comprendre nan lay mel moom en tant que tubaab en tant que français bu ñu ñëwee j'ai l'impression que dañuy forcer am na leen lu ñuy bëgg forcer quoi mooy lan yëkkati africains yi quoi. Pourquoi moom en tant que docteur il essaie d'être trop activiste quelque part quoi mais activisme bi yëpp même devant Macron mooy yëkkati africain yi pourquoi ñuy forcer loolu quoi ba pare ci biir loolu mu ama yeneen discours yi génn non vaccin yi Afrique lañ ko war a defee pourquoi Amine forcer boobu pour la quoi parce que il est là à tout le temps d'être trop révolu trop activiste d'être le grand représentant des Africains quoi et c'est un docteur. Mais hôpital dafa war a busy ñun xam nañu mental ku nekk ci sa paradigme li ngay liggéey sa paradigme boobu ngay fonctionner paradigme moom mooy affaire bële mais qu'est-ce qui se passe réellement man dafa kii ay soupçon ci sama xel. léegi nag après loolu ñu indi affaire vaccin il parle de vaccin Afrique te man comme je l'ai dit problème bi du vaccin de ay fausse piste la leneen moo nekk ci ginnaaw loolu la ñu bëgg a imposer la ñu bëgg a indi biir Afrique la ñu bëgg a exterminer africains yi mais du ay vaccin bon. keroog defoon naa live waxoon naa leen ko may leen maintenant pour man laa wax mën na am ma juum mais li ma amal solo mooy nit ñi nañ ci bàyyi xel te nañu commencer analyser côté boobu ñu bañ a wóolu benn tubaab mooy ñun ñu comprendre une chose mooy mën na am ci chloroquine bi mën na am foofu lañ nar a def li ñu naroon ñun li ñu yaakaar ne ci vaccin yi lañ koy def loolu rek mooy mën a nekk chloroquine kii liggéey na. te il essaie d'être notre allié dafay forcer alliance ak ñun africains il essaie de nous représenter il essaie de tout faire pour nous faire comprendre que il est de notre côté moo tax africain yëpp bëgg docteur Raoul mais léegi lan mooy am waxuma exact dama bëgg rek ñu yóbbu ci xel loolu yàlla moo xam parce que li may wax yëpp yàlla rek a xam nga mais dama ni rek pour ñu ko dama bëgg ñu vigilant quoi léegi nag bu ñu duggee ba ci biir ñu indi fi bon Sénégal bu ñu neexee ñu defal seen chloroquine waree fa mais fekk li ñu bëgg a def ci chloroquine bi lañ ko def. parce que problème bi mooy Sénégal garab bu duggee gouvernement bi du def liggéeyam contrôler garab bi xool parce que le rôle du gouvernement moo war a nekk lépp lu dugg ko médicament war nañ jël ay échantillons ñu xool affaire bi composants yi lan la qu'est-ce qui va arriver s'il change les composants de chloroquine boobu nga xam moom moo ñu présenté moom la ñu professeur Raoul présenté man sama xel dafay ñaaw quelque part ci c'est quoi l'agenda quoi. xam nga ñu toog ci télé bi di ñu wax ay oui nous devons essayer ay vaccins en Afrique nangam mais vous croyez qu'ils vont nous dire en public te ñun ñu savons tous que y a des sociétés secrètes qui sont là nekk jàppee ñu toppee ñu mbooro qu'ils vont dire en public ce qu'ils vont faire pour atteindre leurs objectifs vous croyez que dinañ ko wax ci télé wala ci rajo non permettez-moi d'être un peu provocateur ba tegal leen benn loolu la waa ji wax de mu ne permettez-moi d'être un peu provocateur mais comment ça s'appelle encore what about Afrique bon damay tegal vidéo bi paa bi bon bien que nasaraan la moom tamit mais dafa am benn partie rek bu ma ci intéressé. Ce qui m'intéresse ce matin, c'est que vous travaillez en ce moment sur le virus. Je travaille, mais pas forcément au labo, puisque on travaille sur ordinateur avec un collègue, et puis c'est tout. On n'a pas d'expérience, on peut dire, mais l'expérience vient de la maladie elle-même, de toutes les mesures qui sont faites actuellement dans les laboratoires sur les patients. Et vous êtes arrivé à certaines conclusions. Alors, nous sommes arrivés à la conclusion qu'effectivement, il y avait eu une manipulation au sujet de ce virus. C'est-à-dire ?
eh bien, qu'une partie, je ne dis pas le total, n'est-ce pas, mais il y a un modèle qui est évidemment le virus classique, et là c'était un modèle surtout venant de la chauve-souris, mais à ce modèle, on a par-dessus ajouté des séquences notamment du VIH, le virus du sida. Mais quand vous dites on a ajouté, qui a ajouté? Ah, moi je ne sais pas. Mais c'est pas naturel, c'est ce que vous voulez dire? Non, ce n'est pas naturel, c'était un travail de professionnel, un travail de biologiste moléculaire. C'est un travail très minutieux, on peut dire d'horloger, on peut dire au niveau des séquences. Mais dans quel but? Dans quel but, ça n'est pas clair. Moi j'expose, si vous voulez, mon travail c'est d'exposer les faits, c'est tout. Je n'accuse personne, je ne sais pas qui a fait ça et pourquoi. La possibilité, c'est peut-être que, on ne sait pas, on a voulu faire un vaccin contre le sida. Donc on a pris des petites séquences du virus et on les a installées dans la séquence plus grande du coronavirus. Alors je suis pas sûr de comprendre tout ce que vous dites. C'est-à-dire que dans ce virus, il y a une part de VIH. Voilà, c'est ça. Le matériel génétique du virus est un long ruban d'ARN, n'est-ce pas? Comme de l'ADN, mais c'est de l'ARN. Et dans ce long ruban, à une certaine place, on a fixé des séquences petites de VIH. Mais ces séquences petites ne sont pas petites pour ne rien vouloir dire. Elles ont la possibilité de modifier, par exemple, ce qu'on appelle des sites antigéniques. C'est-à-dire, si on veut faire un vaccin, on peut très bien modifier la protéine qui est exposée pour le vaccin par une petite séquence venant d'un autre virus. Et vous êtes certain de ça? Parce qu'on a dit que le bruit a couru, que c'était d'une origine humaine finalement, et ça a été ensuite réfuté par la plupart des autorités scientifiques quand même. Il y a quand même une volonté d'être les premiers. Un groupe de chercheurs indiens, très, très renommés, avait publié de la même chose. On les aura forcés à rétracter. Ok. On les a forcés comment? loolu moo ci intéressant. Il y a une volonté. Donc, excusez-moi. Il y a une volonté d'étouffement. nee nañu on n'est pas les seuls loolu la wax mu ne il y a une volonté d'étouffement, on n'est pas les seuls. mu ne y avait un groupe de chercheurs indiens yi nga xam ni génne woon nañu ay ci lu bëri découvrir na ci lu parab mais dañ leen a forcer à se rétracter. Donc quelque part il y a une force ou bien des forces qui sont là qui forcent les gens à se rétracter. te bu ñooñu quand ils osent se rétracter parce que cette force là bi nga xam moo di impôts est vraiment terrible quoi. xam nga ñu am doole la n'est-ce pas? Donc léegi nag man je dis que ok le professeur Raoul c'est bien affaire baa ngi faj c'est bien mais le fait que ñu ñuy gëmloo chloroquine bi nañu yóbbu foofu suñu xel quoi. Ban chloroquine la ñuy indi Afrique xam nga ban parce que tey jii moom promotion bi mu am nii tey mais parce que ñoom ñoo bëgg mu siiw bu doon ñoom seen médias yi ñoo tax ñun ñu am accès ci moom ñoom moom médias yi loolu il faut que ça soit clair. ñi nga xam ne les ennemis des humains là ñi wax avec ñoom moom médias yi ba tey c'est les sociétés secrètes là ñoom moom médias yi il faut que ça soit clair. Maintenant bu siwee je dis pas que nag bon c'est 100% cela mais man li ma bëgg mooy li ma sama yéene bokk mooy africains yi que nous soyons vigilants ci lépp quoi ñu bañ a wóolu benn tubaab ñu bañ a wóolu lenn luy jóge ci tubaab yi parce que déjà ñun moment bii nii ñun nous avons suñuy réalité d'abord ak suñuy richesse benn feebar ñëw na dal adduna bi mais dal sénégalais yi mais ba tey kenn jéemul xool par exemple ñun suñu en Afrique quoi garab gàncax bi amin nature bi lan la ñu fa yàlla may ci loo xam ni war nañ ko mën faj te basé wuñ ci tubaab pourquoi ñu war a croiser les bras di xaar benn professeur Raoul nasaraan indi ñun ñuy tàccu pourquoi ñun ñuy supporter tout le temps non ñu nekk fa di supporter Messi contre Ronaldinho côté mooy le Ronaldinho de la médecine muy ñoom Macron ak yooyu contre le Messi de la médecine française mu nekk professeur Raoul ñun nous sommes là non jaaf gaa bi guerrier la jaajëf waay non boy kii moo mën football boy non Messi boy non boy Messi ponkal la mais ñun ana suñuy Messi ñun mel ni ñun duñu ay nit wala jox ñu xel comme tout le monde mais dañu jox xel ñun lan mooy suñu lan la ñuy def qu'est-ce qu'on fait ñun
à part supporter gars yi à part chaque fois di nangu leur paternalisme un jour je vous l'avais dit te xool bu ma waxee ñëpp may mere dafa mel ni rek démb may wax affaire journaliste yeeg yooyu beaucoup n'avaient pas compris waaw mais gars yi na nga commencé parano tu vois le mal partout nangam xam nga mais une Fatou Diom boobu ñëpp di kii xoolal keroog gis naa jox nañ ko prix Nobel xaw ma lan université Liège whatever xam nga tey jii siw na en France boo waxee rek ñu ne nangam mais ñooñu noonu mais plateau télé yi ñuy kii li leen di siwal kan la mais gars yi du ñu invité n'importe qui ci seen plateau télé yi quand tu fais leur affaire quand tu tiens ce discours égalitaire comprendre comme professeur Raoul ni mu koy defee xam nga li ma la wax te bu waxee les meilleurs au monde c'est les Africains ay fen la Indiens yeeg Chinois yi c'est les meilleurs au monde instant bi dañu wax dëgg surtout Indiens yi Indu yi mais instant bi c'est les meilleurs au monde il faut que les gens l'acceptent donc day fen nous ne sommes pas les meilleurs nous autres Africains ne sommes pas les meilleurs étudiants au monde c'est pas possible c'est possible mais c'est pas vrai vous voyez donc ñoom li ñuy indi mooy discours mais discours boobu moom mooy discours ñi nga xam ne tey dama leen di wax bu baax ñoom George Soros lan la ñuy dawal ci adduna bi ñoom des fois démocratie naaw lan la mooy seen ag seetlu leen comparer leen ñaari discours yi non dañu war a dox droit góor jigéen ñi ñëpp a tolloo non religion yëpp a tolloo toujours xoolal minorité yi dañuy jéem a yëkkat teg leen ci kaw xam ndax remarqué ngeen loolu mooy seen arme de combat non il faut ñu dem Égypte fexe révolution am xoolal une printemps arabe nangam explique chaque fois ils tiennent ce même discours boo demee pour revenir ci mel encore kooku laay jël en exemple benn Fatou Diom les Sénégalais sont là à l'applaudir mais est-ce que ñi nga xam ni par exemple ma jox benn exemple est-ce que gis ngeen Kémi Séba Fatou Diom moo gën a pertinent Kémi Séba mas ngeen gis Kémi Séba ñu koy invité ci yooyu mais on le taxe de révolutionnaire ay ambassade France day def ay kii pression pour ñu dàq ko Sénégal xam nga mais pourquoi c'est quoi la différence kële moo ko ëpp expérience et tout mais non mais parce que Fatou Diom dafay tenir benn discours non mbir bi ñoo ko bokk mbir mi ñun ñëpp la mbir mi discours boobu nga xam ni day tax yow connaissance de soi boobu yow africain bi par exemple doo mën a kii sa bopp quoi par exemple ba tey ñoom comme moom ni mu koy defee ñoom Montesquieu ñooy nekk sa référence alors que ñun nous ne partageons pas la même histoire ñun dañoo am continent boo xam dañ ko war a récupérer ñun dañoo am pour wane ni ñun ñoo doon waa Égypte ñun la woon benn instant mathématique yeeg lépp si ñun la jaar nous avons un travail de réhabilitation à assurer à gérer loolu il faut mu leer mais tant que nous serons là à accepter leur paternalisme pourtant nous pensons que nous sommes des révolutionnaires mais au fond ñun par nos actes nous disons aux Français yow yaay suñu papa yaay suñu chef tey jii même bu nekkee le professeur Raoul a raison mais ban message la ñuy jàllale ci les jeunes générations ban message la ñuy jàll yéen a ngi fàttali ko xool depuis le début je vous dis depuis bi ñuy nekk xale il y avait personne pour nous dire que par exemple li ñu leen di wan ci télé bi film yi leen di wan sa professeur école du la ko wax sa kenn du la ko wax sa papa du la ko wax sa yaay du la ko wax y a personne pour yee la ci mais li machine aliénatrice Occident bi sur moi occidental boobu bi nga xam ne dafay agresser suñu moi africain bi kii boobu ci loolu lay contribuer pour may ko doole ci loolu lay contribuer personne ne nous l'a dit yeneen fois bi ñu nekkee xale qu'est-ce qu'on disait booy dañuy def booy kaboy bandi kaboy kii nu mu sax encore indien kaboy bu ñu ploufee mais bu ñu nekkee booy xam nga lan ñu kii plouf par exemple kan mooy nekk kaboy kan mooy nekk indien tu vois ñun ñëpp jaar nañ si bon xaw ma génération léegi moom mooy génération informatique et technologie mais ñun suñu génération bi ñuy langa buri bi ñuy def yooyu mais toutes ces générations là kan moo doon bëgg nekk kaboy indien bu ñu la nee di plouf nga nekk indien da ngay mer mais da ngay mer parce que loolu la ñu wax ñun ñu gëm ko que kaboy bi alors que c'était le kaboy qui était agresseur qui moo ñëw continent jàmbur xam nga def lu ko neex xam nga nangu ay teeram def ko lu ko neex mais ñun kaboy bi lañ doon fan n'est-ce pas ci yan procédé lañ jaar dañu ñëw sa professeur à l'école il te dit jamais que Zambala un blanc ne peut pas être seigneur de notre jungle africaine xam nga ñun ni ñuy defee programme yi ñuy dugal ci subconscient yi mooy programme yu bon xam nga ay comme ni ko yow saane man maay pas ninja xam nga li wala ay nang ay topp yooyu yëpp ay machine la yoo xam ne dañ ko fi teg juste pour aliénation bi ñu mën ko exacerber
n'est-ce pas donc il y a tellement de programmes tellement de pourriture yoo xam ne dañ ko war a génne suñu cerveau parce que tey jii lii nii tey lu tax may dugg ci détails yi mooy tey dafa jot ñoom ñëpp ils sont en crise ils sont occupés ci yeneen affaire à part nag ñu nekk di téléguidé mbir yi mais peuple yooyu mais c'est le moment économiquement gars yi seen bopp la ñu tal foo ngay xamee première guerre mondiale pourquoi l'Amérique est devenue aussi puissant parce que première guerre mondiale teeluñu dugg ci guerre bi dañoo bàyyi gars yi épuiser seen force ba las ay 1944 côté la ñuy soog a dugg fekk gars yi xaw a sonn biñ ñëwee naturellement après dañu nekk les maîtres du monde biir 14-18 ils étaient pas les maîtres du monde ñeenti empire yooyu ñoom ñoo nekkoon ñoom ñoo fi géré woon mooy Russie bi Allemagne Angleterre ak Autricho-hongrois empire boobu noonu mais les Américains bokkuñu ci woon donc ils ont ñun tey c'est l'occasion pour au moins ñu bañ fi nekk topp ci ginnaaw tubaab yi mais te loolu suñu dirigeants yi ñoo ko war a gérer léegi nag suñu dirigeants yi mais lii rek dafa wane ni ils sont pas qualifiés pour diriger les Africains pour nous diriger ñoom Macky Sall li am tey wane ni ils sont pas qualifiés pour génne ñu ñun ci problème yi ñu nekk que ñii du ñoom quoi du ñoom il faut ñu dem seen yoon maintenant c'est l'occasion une bonne opportunité pour que ñu réaliser prise de conscience bi ñu fexe ba message bi war a jàll dugg ci subconscient message boobu dugg mais on est là à courir derrière du riz ay ceeb bi kii bi nangam gars yi di politiser nangam di def lu leen neex léegi nag ci biir loolu ñun on est juste là applaudir waay jaayef ceeb bi dugg na de gars non gars bi job na xam nga pare jël kii nangam ñoom ay pion lañu yoo xam ni ñi nekk ci ginnaaw système bi mais ñoo fi teg suñu président yi moo tax il n'ose pas ouvrir la bouche ma jox leen benn preuve bi gën a doy waar te loolu adduna bi suñu ñàkk fayda quoi ñun suñu ñàkk fayda xam nga mais tey jii en Chine mais dañu jàpp noirs yi di leen dóor mais di leen persécuter et tout lan la suñu président yi def pour que loolu dañ ba pare ñun suñu ñàkk fayda xeexu palestiniens yi bu ñuy xeex mooy seen li ñu leen di noot ñaata yoon lañ taxaw ñun xeexal palestiniens yi qu'est-ce qu'ils font aujourd'hui pour nous défendre ñun tous les peuples là que bu ñu nekk ñun di défendre chaque fois di leen xeexal qu'est-ce qu'ils font présentement pour au moins dénoncer li am en Chine mais xam la may am toujours le même tubaab la bi nga xam ni moom moo nekk à l'origine de tout moom mooy manipuler mooy def lu ko neex mooy ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw rek xam ñu may wax ces forces obscures là ñooñu ñooy taxaw di ñu au niveau de l'ONU ñu ne way nous condamnons kii fermement nangam rek ñu ne waa jaay faay ñun africains yi nous sommes satisfaits booy déggoo booy Obama booy daf ko booy Trump booy moo ko condamné gars rek ñun satisfaction am mais benn alors que laay wax la ñu ci kaw mais chaque fois guerru jàmbur yi ñun ñooy ku ñu noot ci àdduna bi ñun la mais ñun bu ñu amee ay problème wallahi kenn duñu jàppale déjà kii moo ngi expliqué kii le professeur Raoul la son labo est financé par l'Union européenne mais l'Union européenne nan la demee dafa mel ni tey jii Sénégal même jeunesse bi laay waxal même rappeur yi maa ngi ñëwaat ci affaire Chine bi même rappeurs yi Sénégal dañu waxante dëgg dañu toog boy yi yëpp affaire rap la ñu gëm jeunesse bi rap la ñu gëm mais xool ay Union européenne mooy financer suñu jeunesse quoi mais est-ce que vous pensez réellement qu'ils vont le faire gratuitement ils veulent ñun ay rappeurs la ñu woon mais encore une fois ils veulent amul kenn ku ci jaay ay disque ba am dara amul da ngay rap rek nga jàll message bi pour yàlla jàppale la moo tax di tiraillement yi am mais à part loolu kan may financer festival yi ñooñu di dem di kii festival yi fan la ñuy dem bu ñu demee en Europe kan la ñuy waxal c'est les mêmes gens ñi nga xam ne ils veulent endormir notre jeunesse parce qu'ils savent que danger bi bu nekkee ñoom li leen daaneel ci jeunesse africaine bi rek lay jógee moo tax ils font tout pour que les jeunesses africaines ñu continuer di nelaw ñu bañ a réveiller wu ñu continuer di seetaan Ronaldo contre Messi ñu ciy rey seen bopp ñu continuer di xool ay professeur Raoul jaajëf guerrier la nangam yooyu la ñu bëgg ñoom ñu kii ko ba pare ñun nous nous laissons faire c'est ça le problème tey jii ma delluwaat Chine en Chine ce qui se passe là-bas présentement nii mais ouvertement ñu jàpp ñu duñu dóor jàpp noir yi di leen def lu leen neex mais problème bi mooy pourquoi ñu ñeme ko quoi pourquoi ñu ñeme def loolu quoi pourquoi chinois yi ñeme mais dama leen di won pourquoi nos présidents là ne sont pas qualifiés pour diriger ñoom Macky Sall quoi tey jii
pourquoi nit ñi respecter Russie à cause d'une personne, d'un président qui s'appelle Poutine. C'est à cause de Poutine. Ben nit moo tax ñu respecter tous les Russes, le peuple russe. Mais bu nekkee nit ki ñeme na am na nu ñuy waxee benn kii da xaw ma lan bu ñemee benn animal bu ñemee ci doxin bala suñu président yi ah mais dañ leen a kepp il faut ngeen comprendre loolu li may wax ni dafa am rapport ak bay kepp bi ñu leen kepp mooy gars yi dañu daan dem ay France di doxaan am fa ay gal mais ils ont leur service secret dañ leen di képp bu leen sonal seen bopp waxuma la ñu bokk ci société secrète yi mais gars yi comme ay Macky Sall da ngay xam ni moom dañ ko menotté gars bi il a les mains liées li muy def noonu jëkki mais c'est parce que am na fu ñu ko képp l'heure est à la révolution les frères l'heure est à la révolution par rapport ak ñun suñu identité culturelle par rapport ak ni ñu koy war a affirmer par rapport ak ñun suñu indépendance par rapport ak ñun et il faut commencer par se débarrasser des marionnettistes yi nga xam ne le marionnette de l'impérialisme occidental moom la ñu imposer moom la ñu indi ñu nekk suñu président il faut commencer par se débarrasser de ces Macky Sall là gars yi yàpp nañ ñu torop ñëpp a ñu yàpp instant bi chinois yi nga xam ne tekkuñu woon dara dañu ñëw fépp ñoo ngi fépp ci àdduna bi yàpp nañ ñu tubaab yi yàpp ñu xoolal foo dem ñoo ngi dóor noir bi ñoo ngi dóor sénégalais bi te tey jii boo leen demee tey ci seen hôpitaux yeeg seen foo leen dem y a des sénégalais yu fa nekk tey di liggéey pourquoi ñu ñeme ñu yàpp parce que suñu président yi lañ ñuy yabee ba benn kër boo yabee waa kër gi si ci borom kër gi la borom kër gi buy taxaw ci mbedd bi di mandi di plané di def lu ko neex comprendre mais da ngay sa doom yi ko ci amal problème waaye dimbala ñu bàyyi sa papa day mandi bàyyi xoolal demal gàlle mandi you know what I'm saying mais loolu mooy tax ñu yàpp ñu yàpp loolu ñoom Macky Sall ak les Alpha Condé les présidents d'Afrique là ñoom loolu la ñuy représenter moo tax tey jii affaire coronavirus bi xool ñun ñëpp encore une fois dañuy ñëw di xaar miracle bu jóge ci benn docteur bu tudd docteur Raoul comprendre nga benn tubaab quoi bu tudd Raoul parce que nee na encore pour ñuy soog a dugg si ma brosse tuuti parce que da ngeen di gis discours am ngeen xam ne kii du neen sa Raoul laa du neen gis ngeen ni day ñëw naan ouais les élèves les étudiants africains sont les meilleurs au monde Macron ñëw mu présenter étudiants africains yi nangam mais y a anguille sous roche les amis y a anguille sous roche chloroquine bi wala beneen garab bii pas pour man laa peut-être nag que je me trompe yàlla rek moo xam mais bii pas vaccin bi li ñuy wax effet boobu mu war a am bi pas ci garab lañ ko dara dugal ci comprimé parce que déjà Sénégal li fay dugg ci comprimé yu bon kenn xamul lan la ak Afrique laay wax sax pour man laa wax mën naa am je me trompe mais nañu continuer di xool di ubbi suñuy bët xool exactement fan la ñu gars yi mën a amee donc c'est pourquoi j'ai bien précisé mu ne est-ce que ñun mën nañu waxuma la avoir confiance au professeur Raoul mais au discours du professeur Raoul mooy ce discours là égalitaire juste discours boobu muy indi bu équilibré boobu noonu mu ñu jëm a indil xam nga te xam ngeen dajaal bi la lay indi mais bu ñu ñëwee ñoom religion yëpp la ñuy kii ne warul am benn religion ñëpp war a tolloo nangam yooyu la ñuy indi tegal ñu ko donc il faut que nit ñi di réfléchir par rapport ak xam nga out of the box comme li ñuy wax out of the box ñu bañ a nangu médias yi di ñu manipuler. bu leen nangu médias yi di ñu manipuler surtout les médias occidentaux journalistes sénégalais yi nañu def seen job d'investigation job bi par exemple dañu ñëw démb def naa ci live gars yi bëri kii mais benn gars par journaliste day taxaw ne waaye non ñun le peuple souffre Macky Sall guerrier la mais tu nous informes pas xam nañ nu mu demee xam kañ nañ ñuy informer le journaliste là journaliste bu mu mënti rek mooy boo ñu waxee lan moo laqatu ci ginnaaw affaire professeur Raoul wala keneen lan moo ñun foofu nga indi ñu ay information yu bees yoo xam dinañu jëriñ xam la moo ñuy kii ñun nga dem ci biir àll bi en tant que journaliste nga ni man ak sama télé de dem nañ ci dëkk Mbadakhoune wala dëkk bu mënta dem gis nañ fa benn paa boo xam ne ñoom seen famille ñoom ñoo géré woon lépp loo xam ne ay maladies infectieuses biir dëkk ba ñoom ñoo ko daan géré peut-être ñoom ci seen ancêtre yi kenn bàyyi na fa benn xam-xam boo xam ne plante tel la ak plante tel bu ñu ko boolee ñu jël ñi jàngee université tey di defar ay gars yi ñëpp di jommi parce que dañu ñëw ne way des élèves des étudiants polytechniciens ont inventé nangam mais vous n'avez rien inventé parce que loolu kii nañ ko ba pare on vous a déjà donné jox la piste bi bon je vous encourage bien sûr c'est bien parce que au moins def ngeen dara bien sûr mais dama bëgg wax ni mais mën na passer foofu loo xam ni kenn defu ko mooy xam nga lan la ñu xaar ci yéen mais dem leen ngeen liggéey ak waa faculté médecine ak ingénieur polytechnicien yooyu nekk Thiès ak
mais village boobu ma leen wax mooy paa boobu nga xam-xamu garab la yor xam-xamu nature bi nii ay garabu niim mais chloroquine quinine baa ngi ci nivaquine donc nan lañ ko mën a xool beneen recherche lañ ci mën def ñu boole force yi l'Afrique du question ni nous sommes riches en suñu sol yi sont riches en diamant ak ay or affaire yooyu non parce que loolu tubaab yi ñoom seen industrie parce que ñoom ñoo def révolution industrielle ñoom ñoo gëm machinisme ñoom loolu lay fonctionne ñu orienté suñu xel ci loolu mais ñun dañoo am yeneen richesse xam nga mooy lan mooy garab gi tout ce qu'ils ont fait ñoom mooy lan ñun garabu nim boobu nekk bopp koñ wala garab bu mënta dekk ñoom dañoo jël yóbbu ko ci seen kii boobu noonu defaat ko comprimé mais ñun garab baa gis pourquoi ñun ñuy chaque fois dañ koy jëlee fii comme ni ñu jëlee or beeg pétrole bi ñu jëlee ko ci ñun yóbbu ko comme ni ñu la jëlee produit brut yóbbu ko def ko produit manufacturé c'est la même chose loolu rek lañ def y a aucune différence c'est juste que dañ ko gën a rafetal def ko ci ay boîte bind effet indésirable nangam mais pourquoi xam-xam bi nekk ci ñun situation bi am te gars yi duñ ñëpp toog di xaar professeur Raoul ñëpp nekk supérieur professeur Raoul moment bii nekk moment boo xam ñun bu ñu découvrir dara mën nañ ko jaay adduna bi parce que dinañ jàpp adduna bi en otage nañ ne américains yi seen bopp nañ taxaw ne gayen nañ dem Afrique foofu nañ ñoo leen dette bi dindi leen dette bi FMI Banque mondiale na dette bi dañ ñu imposer nag suñuy conditions parce que ku ci nekk comme ni ma la ko waxee américains yi deuxième guerre mondiale ils ont profité de situation pour nekk première puissance mondiale mais c'est une opportunité pour nous pour que au moins que les gens nous respectent en tant qu'Africains beneen bi mooy il faut ñu commencer dóore comme ñëpp fu ñu dem ñu ñuy dóor di ñu persécuter Italie dañ fay dóor moodu yi mais am na Italiens yu nekk Sénégal benn instant du question dara kii collateral damage you know what I'm saying like li ma bëgg a wax mooy chinois yi doon nañ seen kii mais escanté leen chinois yi bien que ay innocent lañu kenn bëggul loolu am mais won leen ni boo leen ñu laalee ñu laal leen parce que ñoom ñoo ñu soxla pourquoi africains yi di négocier chinois yi ñoo ñu soxla chinois yi sans Afrique instant bi suñuy kii non ça produit boobu ñuy defaree portable yi la ay fat naa tur zircon moo may yàqal cobalt la xaw ma je sais même plus mais loolu nekk Congo yenn ressources mais chinois yi ñoo ko soxla pourquoi chinois yi jàpp ay ñu mel ni ñoom Akon ñëw jox leen light yeeg yooyu mais connexion la pour Afrique parce que Akon est une star moo tax ñu jox ko crédit $1 billion ñu jox ko pour mu def Lightning Africa boobu est-ce que gis ngeen mu taxawal projet bi gis ngeen ko fan la projet bi am biir Sénégal fenn pourquoi chinois yi jàppale ko moom Akon parce que Akon am na tur ba pare c'est leen discours Akon depuis booba lan lay def dafay xeex Amérique in pet day wax ni non affaire bi Afrique la chinois yi la chaque fois te pourtant Amérique tamit moo ko fa la yàlla jaarale lépp lu mu am donc chinois yi ñoo ngi di manipuler di def seen i mbir di def seen i kii pour Afrique parce que ñoom ñoo ñu soxla ñu nekk fa ñu dóor ñu di dóor africain ñun ñu nekk fa di négocier mais escanté leen chinois yi boo leen dóoree dóor yu métti ñu xam ne ñun nous allons plus nous laisser faire wallahi yenn yi du dara du ñàkk question de ñu respecte la it's all about respect buñ la respecté wul doo nit buñ la respecté wul tu représentes rien et il est temps que ñu respecter der bu ñuul mais d'abord il faut der bu ñuul respecter boppam il faut mu respecter boppam ñun noirs yi ñu respecter suñu bopp ñu bàyyi topp ci tubaab yi chaque fois boobu ba léegi tubaab yi boobu ba léegi professeur Raoul moo ñuy jox solution parce que Donald Trump nangu na solution professeur Raoul wala Macron nangu na solution ñu ne donc naturellement dañ koy nangu mais pourquoi ñun nous avons des Raoul mieux que Raoul chez nous ay gars yi ñun am nañ suñuy listixaar ana borom xam-xam yi listixaar yi yàlla mooy wone li ñuy wax noonu dëgg ñoom borom xam-xam yi sëriñ yeeg yooyu n'est-ce pas dañuy fanaan aras et tout ñoom tamit mais listixaar yi la leen yàlla wan et comme nit ñi yàgg gëmloo mais wér leen ngeen génne ay affaires yoo xam ne yàlla wan leen kat parce que dama leen di wax benn mbir bu am sam maam bon ñi ko xam ñi dëkkoon Grand Dakar peut-être bu ñu laajee seen papa ak seen maam yi nañ leen wax dafa daan joobal même Seydou Nourou Tall suñu kër ñun Grand Dakar bi ñu amoon xam nga Seydou Nourou Tall moo ko jox sam maam parce que dafa daan liggéeyal sëñ Nourou Tall ñëpp a xam Thierno Omar Baba li comprendre nga ay ñoom grand sëriñ de Dakar ñoom ñëpp dañu wax ay kéem ci télé bi benn instant parce que ay ñoom général Belal lii ñoom ñëpp ay taalibeem la ñu woon xam nga pour résumer rek am na benn jour benn maire ñëw ci moom dafa feebaroon feebar bu doy waar mais bi mu ñëwee mais sama am day listixaar et tout mais daf ko ni mais mënuma la faj mais daf ko wax Casamance endroit tel wax ko indiqué ko ba paa bi koy faj benn jour maire bi dafa ñëwaat xam nga sa maire moo ko doon nettali bien sûr dafa ñëw
bon jënd xam nga temps rek ay pomme ak fruits affaire jënd ay fruits yu dul jeex jënd ay kii nekk nag drianke ñëwaat sama maam naan sama yaay est-ce que xàmmee nga ndaw si mu ne ko moom mooy ndaw tel expliqué tellement elle avait changé mais pas bi avec kii te du woon ay maladie ay sorcellerie non mais ay garab la ay garab yoo xam ne nee na tel diw moo am xam-xam bi monde boobu nag loolu ça fait partie des mystères de l'Afrique comme na waxuma rek ñi ñu dugg ci ay shirk man loolu moom la ñu war a njëkk a rejeter mais Afrique dafa am ay mystère am donc mystère yooyu mais xanaa nit ñi dañoo deew ak seeni xam-xam kon am na yoo xam yàlla soxla nañu instant bi ñun africains yi ñu xool nañu dem yàlla listixaar bi ban technique lañ koy defee nañ ko wax ñu xool nan la ñuy fajee coronavirus bi wala yeneen ak yeneen donc loolu kay mooy li nga xam ne mooy logique bi ah mais chaque fois l'homme blanc chaque fois nous acceptons le paternalisme occidental aveuglément xam nga léegi damay ñëw ci benn kii yu démb bi vite fait kii bi ma defoon démb live démb par rapport ak parce que ñu bëri dañu ma reproché naan ma bi ma waxee Pape Alé Niang ma ne na bàyyi sangara si comprendre nga bon du ñu dugg ci vie privée nit yi ñi nga xam ni mais boo xasee ba siw nga jël responsabilité yaa jël responsabilité nga ni da ngay wax pour nit ñi topp la yow donc yow sa job mooy tamit chaque fois yaa ngi yoole nit yi ci ay affaire benn instant yow tamit mënoo sangu bala ngay wax ñeneen ñi tamit yow na nga sangu ba set d'abord quoi bala ngay wax ñeneen ñi nañu sangu raay léegi on peut dire que c'est privé déjà li ma si gën a metti mooy ça se voit que Sénégal léegi ñu bëri ñooy mandi quoi léegi dañ ma ko doon wax parce que nee nañ ma Sénégal léegi yamba bi ak sangara si gars yi sama benn gars yi wax na bu nekk boy damay toog léegi ma toog benn gars yi muy naan mais man rendre ma si compte quoi parce que tellement léegi c'est devenu banal aux yeux de tout le monde moo daal démb ma wax mais gars mi na bàyyi pression yi parce que moom moo yoole boppam 2014 lañ ko njëkk jàpp mu mbëkk benn pël Fuuta mënoo ne da ngay défendre le peuple ba pare yow ngay mandi tu mets la vie des Sénégalais en danger parce que par ton égoïsme par ce plaisir personnel yow parce que booy naan da nga ci am plaisir nga ñëw di mbëkk benn pël Fuuta foofu gaañ pël Fuuta bi parce que yaa ko ëpp doole ëpp ko relation mujjul fenn ah ba pare nga ni yow léegi da ngay jàngal peuple bi da nga leen di wax Macky Sall teg ko ci ay dénonciation ba temps yi passé bi ko affaire bi dalee lan moo ko dal nan la demee bi ko mujj dal nii ah pourquoi automatiquement gars yi ne dafa mandi mais parce que dafa dem ba mandi yi xam nga il est arrogant bu mandé c'est clair nous le savons nous xam nañ kii comprendre arrogance boobu déjà moo ngi changé je dis pas que nag qu'il n'est pas engagé je dis pas cela mais mon problème mooy sénégalais yi bu ñu demee ba benn instant nit mandi ne leader la mu mandi ñi ñuy waxi vie privée non c'est sa vie privée ma ne mais y a un problème gars yi Sénégal changé na nous sommes trop occidentalisés le concept de vie privée lii sa vie privée la mais mënoo ma ko wax man africain boo xam ci ay concession laa dëkkoon man bi nga xam ne bu ma nekkee ci mbedd ma déconné pas voisin bi moo may jàpp dóor ma fekk sama papa nekk fa yooyu ay affaire tubaab la ah ñun ñëpp xam nga waxuma la sax mais même nature bi nous vivons en symbiose avec la nature waxuma la nag entre nous comprendre nga lépp luy doxal société bi ñun loolu ñu xamoon benn instant dañuy wax waa SICAP parce que foofu la commencé gars yi commencé ku nekk ak sa kër doo xam voisin mais ñun xamuñu loolu donc concept de vie privée nañ bàyyi di ko définir selon la vision occidentale du terme il faut ñu définir que selon ñun suñuy réalité vie privée amatu fi benn instant am na sànq ma bindal mais dama tiit sax sama benn grand mu bindal ma ne waaw moo ngi sam page boo leen gisee mu ne indil ba ay aaya surtout Hujurat ay il parlait de kii parce que ñëpp ko lire donc dama ciy revenir il parlait de way affaire médisance quoi je parlais de professeur Raoul lui il parle de médisance après mu indi beneen aaya yàlla nee na bu leen jëwante bu leen kii quoi bu leen poursuivre par exemple yenn yi par exemple ay soupçons bu leen am ay soupçons ci nit yi quoi bon je lui ai dit ma ne ko demal nga xoolaat contexte bi lan la du question ne gain bi bu xasee ba nekk célébrité mais du ay jëw li nga xam ne moom daf koy teg sur l'espace public buñ ci waxee mais du jëw parce que moom célébrité la c'est pas une personne tey Macky Sall loo wax mais du jëw donc ñoom sama ñoom imam atuma nag kii wax leen ci ah nañ waxante nag Diouf Mamor ah ak ñeneen ñi parce que jëw beneen bi mooy affaire soupçon mais n'est-ce pas Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom ak Omar Ben Khattab soupçonné wa Ibn Sayyad ah pour ne moom mooy Dajjal soupçon la woon
donc il faut que nit ñi di xam contexte yi lan la bàyyi ñun bu ñu waxee rek ñu defe dañuy wax rek pour wax comprendre nous n'avons amuñu benn plaisir ci jël yenn posture yi nga xam ne c'est risqué parce que am na posture yoo xam man personnellement dama koy jël parce que xam naa ne gars yi nañ ma saaga quoi wala gars yi nañ ma bañ benn instant parce qu'ils n'ont pas compris mais dama koy jël parce que loolu pour man mooy sama dëgg parce que man sama diggante ak sama borom la donc il faut ma wax quoi li ma xalaat loolu laay wax mais l'essentiel na amal nit yi njëriñ maintenant mënuñu ñëw waaye gars bi booy non dañoo bañ Macky Sall gars bi moo créé Macky Sall automatiquement ñun nous supportons le gars aveuglément mais loolu c'est un problème it's a big problem gars yi nañu bàyyi instant bi Sénégal parce que journaliste nangam dafay nekk si télé comme démb ni ma ko waxee dama si ñëwaat pour mu leer quoi Pape Djibi Fall il est pertinent il parle bien te vraiment sentir naa ne xol lay waxee gëm na li muy def mais je me dis que peut-être moom si boppam xamul manipulation que moom il est victime d'une très grande manipulation parce que ñun ñoo leen mag peut-être am na lu leen gën a xam tuuti xam nga parce que dañu fekkee démb ñu fi nekk depuis Jean Collin di xeex depuis 1988 di xeex jamonoy Jean Collin ba léegi defe naa xaw nañ leen magee tuuti même bu dee lii ci expérience bu dee as tuut affaire bi nag du ay wax problème bi mooy bu fekkee ni yow da ngay liggéey ci télé Youssou Ndour nga fay saaga Macky Sall wala nga def fa loo pourquoi yow affaire bi di am problème parce que problème d'empire la c'est un business yaa ngi xam nga ni Sénégal bu ñuy voté ay saaku ceeb la ku ëpp moins y a de fortes chances ku ëpp xaalis y a de fortes chances nga falu ku ëpp xaalis y a de fortes chances nga falu parce que di nga mën a dem dugg ci village yi jox gaa yi ceeb jox gaa yi diwlin te xam ngeen le vote est sentimental chez nous après ñi voté la du dëgg mais yow nga xam loolu ba pare mais ngay dénoncer mais yaa ngi gën a may te parce que yow ni ngay dénoncer ñëpp dañ lay topp quoi dañ lay topp non gaañ bi guerrier la donc nit ñi dinañ dem ci télé boobu pour seetaan télé boobu raay maintenant yaa ngi gën a may télé boobu xaalis donc yaa ngi may Youssou Ndour muy gën a puissant mais Youssou Ndour ak Macky Sall ay gaañ la ñu ñooy collaborer ça c'est d'un deuxièmement wax dëgg yàlla Youssou Ndour mais kii de pression la koy def day woon Macky Sall loolu la koy wax mooy bul dof mais j'ai Babacar Fall qui est suivi par le peuple ba Macky Sall bul dof Macky Sall bul dof j'ai Pape Djibi Fall bul dof Macky Sall instant bi ay gaañ lañu mais bul dof de parce que Youssou Ndour ànd na fekk Abdou Diouf ànd na fekk Abdoulaye Wade ku nekk jay na la ku nekk am na fu mu jaar ak yow donc même ñoom ñoo ngi nekk les guerriers di jaay guerrier nii ci kaw bon pas jaay mais di wane ni bon peut-être que xamul nekk seen xol peut-être qu'ils sont sincères comme Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax na nañu kii ci li ñu won li ñu nit ki wax ok mais wax ji effet bi muy am mooy ñoo ngi rendre ñi nga xam ne ñooy les bourreaux du peuple bu nekkoon sax Sénégal gëmuñu ay affaire matérialisme parce que dañu ñëw ne waaye non Abdoulaye Wade liggéey na mais liggéey bi mu liggéey wala Macky Sall non vraiment Macky Sall liggéey na mais bu ñu xam fa lañ koy mesurer par rapport ak lu palpable mooy benn tali bu mu liggéey benn kii bu mu liggéey la Abdoulaye Wade liggéey tabax na fële benn lampe kii na ay affaires yoo xam mën nga ci teg bët quoi mais jamais ñu xool ci xel yi lan la liggéey ci xel yi jamais loolu faalewuñ ko quoi donc non gars yi mën a nekk président parce que non dafa def ay affaires yoo xam ni bu fekkee ne Abdoulaye Wade tabax na tali yu dul jeex après mu andil ñu ay Farba Senghor mu andil ñu Macky Sall mu andil ñu toutes les pourritures qui présentement prennent le pays en otage est-ce que liggéey na tey jii xool leen booy góor jigéen yi léegi dañoo ñeme léegi taxaw di exprimer wu en public léegi sàngara du dara loolu fan la commencé du ci Abdoulaye Wade régime Abdoulaye Wade kooku est-ce que liggéey na mais dañ naan job na parce que tabax na ay tali parce que ñun lépp fi ñu koy mesurer non waa ji de nit ku baax la parce que dem mayoon na ma 10 000 xam nga mais mën na am 1 milliard la am bu la mayee 10 000 boobu day dal mais les gens duñu calculer noonu par exemple benn tey jii bu may wax Pape Alé Niang ma koy créer en public et je le dis fii te dama koy répéter parce que ñun Souleymane Jules Diop daf ñoo nax Souleymane Jules Diop Latif Coulibaly daa ndax sénégalais bi gën a récent Tunkara ku leen ne woon Mamadou Tunkara dina nekk ñëw tey rallier ak Ablaye Wade ak discours am yu neex di indi ay alxuraan ak yooyu di ngeen ko gëm donc xam nañu réalité Sénégal mooy lan mooy bu nekkee tey ji genre récurrence boobu di am quoi man damay taxaw di xeex Macky Sall ba ma koy xeex comme ni ko ñoom Pape Alé Niang di defee donc bu nekkee ni Macky Sall jëlee nañ ko fi kenn bu ko remplacer mais Pape Alé Niang du nekk di simple journaliste parce que dafa participer ci xeex bi donc naturellement dañ koy jox benn poste mais mënoo nekk di mandi nag gain ñu lay jox suñuy poste benn instant nga mandi nga jël suñu pétrole nga jaay ko ci noonu ay te tayoo ko fekk da ngaa mandi woon mais mënul nekk loolu duñ ko nangu
parce que nëbbatoo mandi bi ñëw nga 2STV jour 31 décembre nga mandi foofu ba ñëpp rus comprendre nga ñëw nga mandi mbëkk ay nit di gaañ di mettre la vie Sénégal yi nga ni nga da nga leen défendre mais tu peux pas mandi ñëw di leen xeexal ba pare di mettre leur vie en danger parce que c'est le peuple bi nga ni moom ngay défendre y a de l'égoïsme quelque part les amis maintenant waxuma nag parce que damay wax juste pour nit ki réformer wu Sénégal dañu am benn mauvaise habitude mooy lan toujours dañuy juger nit ñi par rapport ak li ñu defoon démb quoi xam nga boo nekkee gayen démb sàcc nga woon mais pour toute la vie sàcc nga quoi mais nit ki day réformer yàlla am na ñoom daf leen di baal def leen ñoom Ikrima xam ne li ma leen wax ay doomu Abu Jaxal yàlla daf leen defaat après les meilleurs xoolal les plus grands ennemis de Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam après daf leen defaat les meilleurs donc li may wax nii man c'est juste pour benn mbir nous avons besoin de Pape Alé Niang parce que lu mu garaaw quand même il fait un travail bu doy waar ci d'un point de vue investigation xam nga journalisme investigation bu mën naa ne sax instant moom deful ñu bëri defuñu liggéey bi muy nous avons besoin de lui mais loolu rek mooy problème bi mais comme que moom nëbbu ko woon mais wane na ko en public mais na bàyyi loolu Iblis moo dugg ci moom Iblis il faut nga bàyyi loolu Pape Alé Niang Iblis moo lay dugg di la kilo parce que tu as des qualités tu as toujours été constant tamit nañu waxante dëgg il a toujours été constant xam nga mooy yàgg na fi depuis temps Walfadjri kii temps xaw ma lan télé boobu laa am benn télé fàtt naa télé yu njëkkee benn depuis boobu moo ngi fii il est constant mais Iblis boobu il faut te du loolu tamit mooy tax nga nekk nit ku bon aussi nit ki mën na def benn pratique boo xam ne peut-être yàlla kii ko mais pratique boobu bu nekkee dafay affecter peuple bi après ça va être un problème mais quand même mën na def benn du loolu mooy tax mu bon ci sahaaba yi am na si ku daan mandi bu ñu jàpp ko di ko dóor dangam boy ki doon reeraaloo Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xam lan la wax mu ne Umar ne radiyallahu anhu mu ne nañ ko décapité yaa Rasulullah waxal ñu tàggale bopp ak baat bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne ko attention kenn du ko laal parce que wallahi am na amour pour Allah ak son prophète mu ne il a de l'amour beaucoup il ressent trop amour bu extrême pour Allah et son prophète donc mbëggeel bi mu am yàlla ak yonentam bi moo tax kenn du ko laal parce que Rasulullah la am na lu ko yàlla di woon moom mën na lire ci xol yi mais donc man waxuma par rapport ak ki nit ki mën na am mën na lu bu ñu nañu bàyyi di juger par exemple dañu ñëw ñun dañoo am benn mauvaise dañoo am benn culture par exemple te loolu problème la benn gars da ngay ñëw nga gis ñuy seetaan benn film quoi benn film par exemple benn waaye ñëw yeewu premier film bi gars bi tudd Sanex la tudd quoi mais pour la vie gars bi léegi Sanex lay tudd quoi léegi benn gars joué benn film mu soxor quoi ci film bi xoolal gars bi kay pour la vie parce que nit ñi parfois duñu xam réalité bi ak film bi quoi xam nga donc dañuy ñëw ne waaye yow boy anyway yow nga la andi kat ñun daf ñuy dal sax ñun yenn saa yi boy anyway boy yow ancien yéen boy xoolal rappeur boy ancien rappeur nga rek gars duñu xool yow li nga def si job ci jeunesse bi de mais dañu gis rappeur bi nekkoon de la musique mais duñu xool contenu musique bi non les gens s'en foutent xam nañu xool parce que benn wala ma ñëw par exemple ma am problème ak ndaw soosu noonu ma amoon ak problème mooy cette diablesse là maa ko tuddee serpent à sonnette boobu ma amoon problème imagine dafa am nit yoo xam dañuy ñëw ne la non Matar non gel bi bu ko topp kenn gel bi ñun xam nañ ko nangam après ñoom ñu déconné bu ñu déconné ñu def lu graaw quoi loo xam dafay affecté nit ñi parce que toujours booy def leen le privé man sama yoon nekk mais bu nekkee dafay affecté ñu ma leen mais gars mais mais li nga def affaire yooyu wax benn commentaire xam lan la may xasee li ma ndaw soosu doon xasee loolu la may xasee quoi vous voyez ça y a un problème quoi mooy chaque fois loo xam ni whatever xam nga loolu il faut ñu changer jikko yooyu bu nit ki réformer woo parce que ñun bu ñuy wax c'est que ñun ñëpp ñu réformer wu ñun ñëpp ay defkat lañu dañu waxante doomu aadama bu nekkul defkat day nekk yàlla comprendre wala mu nekk malaaka laa bu wax mais ay defkat lañu loolu ci suñu fitra la bokk noonu la ñu yàlla kiyee il faut ñuy def ay bàkkaar parce que yàlla dafa bëgg ñu koy baalu comme ça ñu mën a dem baalu ko mu baal ñu n'est-ce pas donc c'est pas parce que une personne qui man niveau bi ma yóbbu affaire bi dama leen di jox benn anecdote rek bu gën a yomba xam nga parfois Sénégal damay wax nu ñu réeree quoi yenn yi nu ñuy réerale xam nga tubaab bi dafa ñëw mu coloniser ñu right mu jàpp ay ñoom wàllu yu yenn kii comme ñoom Sëñ Touba par exemple mu jàpp exilé leen xam nga mais tey boo waxee que tubaab bi li mu bëggoon am na ko mais gars yi dañu dal sa kaw tubaab bi quelque part il a gagné moom li ko xaw ma leneen de mais li ko indi woon mooy coloniser ñu fexe ba Sénégal di fonctionner comme ni muy fonctionner tey ay concept de république ay benn président après lépp ñoom seen système ni muy fonctionner loolu moo la ba pare muy jël suñuy matière première di ko yóbbu loolu moo ngi am wala amul
tey jii université bi nan lay fa tey suñu constitution nan lay fonctionne suñu lépp day institution nan lay fonctionne selon tubaab bi moom ay institution mais maintenant problème bi mooy mais am na ay yonent yu c'est pas parce que tubaab bi jàpp na sëñ Touba exilé ko yàlla seetaan que loolu dafay wàcc sëñ Touba ci niveau am non gars yi réfléchir leen yonent yàlla Yaxya dañ ko décapité yàlla ne yaa bani Israël lu tax ngeen di rey sama prophète yi donc loolu moo tiitul nit yàlla bi fii ci dunia bi mais parfois il faut ñu accepter yenn yi fii ci dunia bi parce que fii affaire de du dara quoi du dara fii du loolu mooy nit yàlla yi fii souffrance la pour ñoom xam nga mais boo ko waxee Sénégal les gens vont te dire waa mais kii parce que tant que ñooy continuer di nangu ne victoire que tubaab bi mu ngi ñu coloniser ba tey révolution bi du am révolution nañ ko ne di topp ay professeur Raoul di topp ay révolution bi du ma sa am tant que ñoo ngi continuer di xalaatee noonu pour dire que ñun yenn xalaati ni yenn yi di tuuti woo mënu laa tuutil xam nga parce que yàlla mooy yëkkati ku ko neex moom mooy kii bu xasee te nu muy yëkkatee nit ñi ni ñuy xoolee liy yëkkati ah ak yàlla moom yëkkati comprendre nga nit ñi parfois sax duñu comprendre da ngay gis nit mu tuuti ci kanamu nit ñi ndekete yàlla da ko yëkkati ah loolu dal na ci saxaaba yi keroog maa ngi lay di wax histoire albara ah benn ansaar ah day jaxasoo yaram bi day jaxasoo toujours yëre yu tilim lay sol rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko wax moom bopp bi day jaxasoo rasulullah ne am na ci yéen koo xam ne yàlla daf ko bëgg tellement que lépp lu mu ñaan yàlla daf ko koy may ah albala radiyallahu anhu loolu la ko yàlla may yàllaa ko yëkkati bëgg ko mbëggeel boo xam ni lépp lu mooy am yàlla mais si kanamu doomu aadama yi mais gain bu tilim bi la ñuy gis nañu xool histoire julay bib la je pense mooy waaye nga xam ni dafa ki yoon ndeysaan handicapé la woon mais ñëpp bu demee uti jabar sax xam nga fu mu dem kii jabar bay rasulullah moo ko imposé kenn pour ñu ay parents ñu may ko seen doom mais xoolal shahid la génn àdduna mais il était le plus ndeysaan handicapé di koo xam ne yàlla benn forme bu doy waar mais bu dee Sénégal peut-être dañ koy rejeter peut-être duñ ko boole ci yenn yi te pourtant yàlla da ko yëkkati ndax ni mu dee bëgguma dugg ci histoire du kaara mais ni mu dee yàlla dafay yëkkati ku ko neex du li ñuy gis nii ci kaw loolu moo tax nit ki yéeg wala nit ki wàcc donc pour revenir il faut quand je dis que waajale par exemple Pape Alé Niang c'est juste pour que mu changer yooyu noonu parce que gars yi foofu lañ ko nar a jaare et ce sera une perte pour tout le monde te loolu du gàcce man de xaw ma ñeneen mais man du gàcce ci man parce que ku fi nekk fii bon mosuñu naan sàngara mosuñu tox yàmba mais quand même def nañ yeneen yoo xam ne buñ ci yàlla jugé woon wala buñ nit ñi jugé woon peut-être leneen lay nekk donc nous ne pouvons pas être là à juger les autres mais nous jugeons wala nous qui ont par rapport au combat c'est par rapport au combat te Pape Alé Niang c'est juste un symbole bu nekkoon moom kese la waaw peut-être dañ fexe bay woo ko wala whatever mais dafa am ñu bëri ñoo xam ni instant bii ils sont animés de volonté patriotique et tout mais dafa am ay défauts yoo xam day yàq suñu combat malheureusement xam nga donc il faut ñu wax ak ñoom gars yi benn instant dañ ma naan booy Matar yow tu vois le mal partout Guy Marius Sagna de wax dëgg yàlla dara laa ko dul wax loolu di ko encourager duma ko wax dara parce que médecin la woon moo ngi liggéey ci kii secteur kii bi am na liggéeyam malgré loolu moo ngi ñafe bien que tamit li ko jàpp bëri na mais au moins moo ngi ñafe dem na di joxewu yemul ci làmmiñ kese quoi mais yemul ci wax kese xam nga am na nag comme li may wax ni Tembo ne la mu ci wax kese am na ñoo bëri ñoo xam ay jeunes la ñu ay xale la ñu fekke wuñ démb tam ñu ne Matar day toog États-Unis rek di wax rek gars dafa yomb na ñëw sur le terrain saa waay j'ai été le seul man ak Talla Sylla nous avons été les seuls ñi nga xam ne à cause de seen discours tax na ñu nekk victime d'une tentative d'assassinat man au moins sama deret tuuru na ci combat bi donc képp kuy wax na fexe deretam tuuru du waxuma la dem jeel ñiy jàpp dem jeel ñun nous avons enduré plus que loolu wallahi doon nañu pistolet ci jë ndax ce combat là vous voyez donc ñun kenn du ñëw taxaw naa ñun suñu wàll def nañ ko 1988 ba léegi ñoo ngi fi di xeex nous avons toujours été constants te constance boobu sax moo tax ñu andi 313 bi combat boobu ñu doon def démb bàyyiwuñu combat bi moo tax man ak dëgg ba ñu andi 3 ak yeneen gars yi ñoom aara gars yi xam nga Meuse ñu andi 3 organisation 313 bi te di ngeen gis incha allah léegi nii di ngeen gis la puissance du 313 parce que tamit liñ doon wax ci woyi ci rap bi les choses sont allées de mal en pis liñ doon kaas tey la waalo gën a garaaw bu njëkk ba ñun bi ñu daan kaas jamonoy Abdou Diouf wallahi amul woon tey nombre de mandikat yi nombre de tokkatu yamba yi gën a yokk caga yi gën a yokk góor jigéen yi gën a yokk amul woon donc tey jii sax la combat bi gën a imminent pour tout le monde xam nga engagement bi tey la gën a taxaw donc ñun moo tax benn instant man a dëgg ba on s'est dit que gars mënuñu toog
xam naa nag maa ubbi naa beneen tangente mais fàttewuma fële balaa ngeen foog damay ubbi buntu yu bëri xam nga dañu toog beneen saa ñu ne gars yi nee naa gars yi booy live yi il faut ñu def live yi parce que il faut ñuy wax ak sénégalais yi ne serait-ce que bu nekkee benn sénégalais déglu na benn jeune déglu na baax na xam nga donc c'était ça le plan ñu dem ba benn instant on a vu que rappeurs yi ñoom yaanaamaar rek yenn booy yaanaamaar yi xam li ma la bon waxuma ñëpp lot bek gëm na woo gëm quoi moom xam naa ne moom Moustapha Niang xam naa ne ñoom am na lu ñu gëm quoi mais je parle de ñi nga xam ñoom ba ma leen xamee yàgg na comprendre ba ma leen xamee ñoom gars yi xamuñu leen quoi mooy ay ñoom fu ma la xam naa leen bu yàgg comprendre ay caat ay affaires yooyu am na fu ñu jaar ñu toog benn instant ñu dem di nax peuple bi xam nga di jaar ci kaw peuple bi comme ni ko politiciens yi di defee tey ñoom ils ont tey ay bus tata yoo xam dañ koy nëbb ay biir Sénégal ils ont beaucoup de alal yoo xam ñoo ngi biir mais dañ koy nëbb pourquoi ñu koy nëbb parce que xam nañ ni quelque part y a un problème du dëgg donc léegi ñun nous sommes dit que il est temps que ñu jël affaire yi en main nag mais l'argent est le nerf de la guerre ñun ñoo njëkk a rap Sénégal ñi xam nañ caaray ba ma fay ñëw ñaata nit ñoo xamal la may rap xam nga organiser BMG mën naa ne Iba moo kii rap par exemple Iba tamit même chose peut-être yàlla ci man la jaarale duggam ci rap beeg yooyu te bon il l'a dit un peu partout n'est-ce pas bi ñu fa ñëwee c'était l'engagement mais xeexal peuple bi comprendre nga par commencer d'abord di wax ci suñu làkk xam nga ñu ñëw fexe ba affaire bi taxaw ba mu nekk tey jii dañuy woo tey palais rappeurs yi dañ leen di woo mais wallahi moment boobu dañoo bàyyi suñu jàng sacrifier lépp ci moment boo xam ne gisuñu kenn réussir ci mën nañu yàlla rek moo ne woon loolu mooy suñu futur loolu mooy ñun suñu life damay wax pour ñi nga xam ne fekke wuñu démb moment boo xam ne wallahi on nous traitait de tous les noms d'oiseaux da ngay am benn gel gel laa la wax rek wala ngay bëgg a marier benn jigéen wala dara ñu dem ci parent mi ne rappeur la ñu bañ la ko may parce que rappeur nga man dund naa ko comprendre dañ la koy bañ a may parce que rappeur nga bon loolu nag may na ma jom parce que dama ne kenn du ma ci gën a réussir naa ñàkk sama life naa ñafe ba wallahi kenn du ma reetaan comprendre parce que bu la yàggee xeeb sa xol bi di metti ñu bàyyi loolu yëpp rap bi benn instant ñu dem ba mujjee bàyyi rap boobu te dañ ci amoon passion parce que dañu war a dem uti parce que respecté wuñu ndax yoruñu ma ni gars yi kaay ñu dem uti ma ni Iba ñu uti gars yi xam nga gars yi gis nga temps yi bon gis ngeen li xewoon vous voyez peut-être gars yi comprendre ñu woon xam nga parce que xam naa ne bu ñu toogee ñun ñu jàng ba dem université Talla Diagne benn bool boo xam yoonam nekku ci ni mu lay produire noonu lay produire Oustaz Seck ak Fatou Gueye la ñëw naan la direction artistique bi lii la ak lee la moom moo lay wax nan nga war a def parce que alal dong la ëpp on s'est dit que you know what nañ dem uti kañ yàlla def ñu am ay deal foofu nangam mais affaire moo ngi suñu xol ba léegi mooy pourquoi ñu yoreel jeunesse bi pourquoi man awma droit bañ a def ay live pour défendre sam peuple pour défendre surtout cette jeunesse là pourquoi yenn saay gars yi di wax di exagérer may bàyyi mu jàll pourquoi benn instant Iblis day dugg ba ñenn ñëw ma ni bon je vais plus pare naa si combat bi mais je reviens parce que dama naan les détracteurs ne doivent pas avoir raison ma laaj yenn imam yi sa waat bi ma waat nan laa ciy génnee saraxel temps génneel li dundal la ay miskin ma génne sama alal def loolu pour mën a ñëwaat xam nga si sama kanamu yàlla parce que dama waatoon parce que lépp tamit yàlla am na borom xam-xam yu fi nekk xam nga donc ma ciy remercier ñoom Cheikh Djibril ak yooyu pour ñoom Atoumane parce que moom bokk na ci ñu contribuer ci loolu ak ñoom soxna Maymouna xam nga ñoo ñëpp ak kii bu ma ba kilifa bi ma booleloon ba nga xam bëggul woon loolu ma ne ciy remercier ils ont contribué à cela ñu ñëw on est revenu ñu ne mënuñu bàyyi pourquoi parce que mais suñu morom yi ñu ci bëri à part ñoom Mar Mbodj ñoom Daouda Seck comprendre à part ñooñu wallahi ñu bëri dañ ñoo bàyyi ñu bëri dañ ñoo jàppee nit yoo xam ambitieux wuñu ñu bëri jàppee ñu nit yoo xam ni gëmuñu dara ñun ñëpp jàppee ñu nit yoo xam ni you know duñu réussir seen life xeeb ñu quoi ay gars yoo doon àndal di la xeeb quoi xam nga loolu nag metti wuñu trop ñu ne gars yi foo ñu dem rek la ji moo ni xam nga il faut ñu uti léegi nag ñu dem bi ñu utee léegi ci biir avant loolu suñu raq yi pourquoi mënuñu bàyyi live yi justement loolu laa expliqué mooy ñoom ñoo ñu soutenir ñi njëkk a jëm ñoom Zal 44 ñoom Ben Nasser ñoom Saloum Ben Nasser ay ñoom Dame de bu nox ñëw booy caaro yooyu booy Medina yooyu noonu booy kii yooyu njaga jaa xam nga li may wax bu baax n'est-ce pas ñooñu soutenir tey mooy tey ñi nga xam ne tey ils sont devenus des professeurs université maa ngi wax ak juge dem keroog mu ne ma Matar bi ñuy wax doon fekk may sa mbay kii ko ñuy waxtaan noonu mu ne ma jox ma sama journal Walfadjri ma ne ko pas journal gars yi nu mu demee ndekete il venait nous voir daan jóge ba Thiès daan ñëw di ñu seet si
ak ñeneen ñoo xam tey nekk nañu ay kilifa ci réew mi wallahi ay vrai kilifa mais ñooñu may doole moment boobu ñooñu ñoo tax ñun ñu exister moment boobu ñooñu ñoo tax tey benn instant nga fier ci sa bopp moment boobu mais donc nous n'avons plus le droit nekk États-Unis wala dara wala fu ñu mën ne même bu ñu yàlla may as tuuti ñu ne non dañu abandonné combat bi c'est pourquoi ñu ne gars yi nañu taxawal 313 bi première chose bi ñuy def ana les vrais parce que man xam ngeen affaire musique mu ci kii yoon mais ça va être bu leen fàtte leen beat bi quoi concentré wu leen ci paroles yi ñan ñooy vrai yi Sénégal gars yi war leen vrai yi aada man benn vrai laa xam Meuse jël bëm lës diwaan ji ñu pare bëm néew bi ñu pare bëm cale flamme ji ñu pare bëm Mina la voilée ñu pare bëm indi Buzz bien sûr MC ay Fodé ah ñu gars yi mën naa leen wax man maa leen ko wax tey génne nañu lu gën a garaaw Rapadio lu ëpp doole Rapadio la gars yi génne te man xam naa ne xol bu nice ak inspiration bu kii boo xam ne pour dimbali seen peuple moo leen motiver moo tax may leen di ngeen gis fan yi ni yàlla baalal Sénégal boobu ñu leen di wax lan la pour ngeen comprendre fi ñuy waxee lan la te ça va être que de l'engagement pour xeexal sa réew li ci des nag peut-être ku nekk di nga assumer sa diggante ak yàlla parce que moom musique boobu xam ngeen du ma ci kii lu bëri du ma ci engagé wu trop mais dañoo toll foo xam ni peut-être jeunesse bi langage boobu rek la ñu dégg ñu ne Iba Boy nañ génne mooni bi dimbali booy yi parce que ñoom ñoo mën a porter combat bi instant bi xam nga te je vous le dis boo leen déggee affaire yi wallahi di ngeen xam li ma leen di wax lan la te le niveau est trop high xam nga lan la ñuy gis léegi booy yoo xam ne ego tripping la ñuy nekk saagante nga doo dégg benn saaga te lépp xam-xam Tamsir Bathily il confirme déglu nga affaire yi ñi nga xam ne jore Ndiaga Dia déglu nga Cheikhouna Dioum déglu nga ah donc xam ngeen quoi am na loo leen ci dégg waaw comprendre nga donc xam ngeen fi may waxee lan la mais loolu yëpp c'est pas pour ay kii mais c'est pour xeexal le peuple parce que combat bi jeexagul. Nous avons découvert que ce combat-là c'est pour la vie quoi tant que Iblis moo ngi fi ku nekk si ñun mais yàlla daf la nattoo il faut nga combattre pour la vie wallahi tant que Iblis moo ngi fi yàlla moo tax mu wàcc ñu planète Terre donc du ñun du kese mais ñun ñëpp léegi lan lañ def ci 313 bi ñu xoolee ana journalistes yi ñu jëli journalistes yi ñoom Cheikh Tidiane kii ana juristes yi am ñu jëli ana huissiers yi ñu jëli. xam nga ana yenn scientifique yi ana ñuy liggéey ci nga xam ne fii aux États-Unis ils liggéey ci ay secteurs à compétence pointue ñu jëli leen xam nga am na ñoo xam ni ñoo ngi suñu xel xam nga mais dañoo yàgg nax Sénégalais yi moo tax il faut ñu wan leen ba pare quoi moo tax ñun recruter ñenn ñi dañ leen kii parce que dañoo jege trop wala dañoo kii ñoom yàgg nañu waxtaan mais bëgguñu recruter bëgguñu nekk di recruter moo tax ñu bëri dañ naan waa grand ka laay bokk 300 mu cool xam nga lu tax parce que dañ leen yàgg nax il faut ñun ñu wone gis nga bu ñu wone li may wax gars yi nañu nekk lumière ñun tant que ñoo ngi nekk lumière Moussa Sy yaa ngi ci biir c'est vrai 313 xam nga comme ñu mel ni ay Moussa Sy yàgg xeex vous voyez ñooñu dañuy yàgg waxtaan quoi donc da ngay ñëw mais Moussa dil bi lii la de après il rejoint tu vois te sans duñ sax hésiter quoi parce que nu mu demee la xam nga léegi ni muy demee instant bi mooy ñëpp ci war a jàpp d'abord bon dama xaw perdre sama fil fi ma yemoon na ok parce que je suis un peu distrait là donc li ma bëggoon wax foofu mooy en ce moment précis il faut que ñëpp jàpp ci ñun bu ñu nekkee lumière parce que lu laa wax gars yi bu ñu nekkee lumière rek wallahi ñëpp dinañ nekk modèle parce que Sénégal problème de modèle la am dañoo soxla bukk ay temps booy daan jàngi da nga daan jël sa boo nekkee lycée da ngay jël sa cahier parce que man yàgg naa ko wax gars yi même bi may rab may wax ay lyrics nitrite flow benzène hardcore trinitol ay mactar adénine cagolar guanine may tax suukar bi tax sa ADN di niin xam nga ay prometa anatelo ñeenti phase benn raay ma teewal say mitose di wax affaire mais c'était juste pour wax booy dem leen jàngi ak loolu la mënta def mën ngeen topp rab bi mën ngeen mais bu leen négliger xam-xam dem leen ngeen jàngi xam nga c'était ça le message mais tey ñi si jàngi woon tey ils peuvent servir quoi du dëgg mais ñun loolu moo doon suñu job maintenant ñun bu ñu nekkee ni ñun kii nañu nekk nañu ay modèle créé nañu ay modèle mais ñëpp a koy copier dañ dem ba mu génn Sénégal Gambie dañ copier après Mali copier après ñëpp copier xam nga léegi nag tubaab bi loolu moo naroon nekk problème am pourquoi parce que tubaab bi dafay ñëw bon yàlla maanaam dama leen di créer tout le temps mais benn instant dama naan pauvreté quoi ñàkk bay indi bépp xeetu vice
comprendre nga tubaab bi George Soros mooy ñëw kii seet si waa Y'en a marre il vient Médina xam ngeen kan mooy George Soros xam ngeen ban puissance la àndal il est super puissant au niveau mondial laa la wax mu dox ay tànkam ñëw ba kii parce que xam nañ les jeunesses africaines là bés bu ñu leen bàyyee ñu tekkeeku wallahi ñoom seen colonisation bi dina jeex seen néocolonialisme bi dina jeex ils le savent donc moo tax dañu def tout li ñuy wax kill them before they grow loolu mooy seen plan ñoom dañu kill jeunesse africaine bi before ñu màgg loolu moo tax ma ni gars même live tey bi ma ne ay Raoul non bu mu nekk suñu référence bu ñu fi nekk di tàccu ay professeur Raoul xam nga parce que moo ngi ñëw naan way les Africains mais y a quelque chose derrière c'est ça en fait le plan il faut que autodétermination boobu ku mel ni Kémi Séba di wax il faut mu dem ñun ñu gérer suñu bopp suñu problème mais na lañ koy defee mooy ñu créer ay modèles un peu partout bu ñu créer modèles yi ay modèles yu lumineux yoo xam ay lumière lay nekk loo xam ne ñëpp a koy bëgg a copier te dina éclairer fépp fu mu nekk dina éclairer noonu rek lañ ci mën a génne ba pare que les choses ne soient pas compartimentées encore une fois xam nga mais le comptable doit travailler avec le juriste doit travailler avec le docteur là xam nga ku nekk tu dois travailler par exemple le docteur bi nekk Université Dakar la génnee il doit travailler avec pas boobu noonu nga xam ni moom ay xob bay pharmacopée yooyu ay xob ak ay garab mooy xam-xamam xam nga noonu la ñu mën a fexee ba Afrique nekkaat number one mais nag pour mu leer ñun il faut mu leer si nit yi ñun il faut que nous nous mettions dans la tête que la route on peut être la route qui va mener à la destination mais nous ne serons pas la destination ñun dañu tabaxal benn garab boo xam ne buy dem bay porter ay fruits ñun duñ ko fekkee pour suñu doom yi la te beneen bi mooy man dama naan gars yi doom yi ngeen am gis nga c'est pas par hasard génne woon naa fi benn son bu tudd je m'appelle Afrique je suis l'éjaculateur de la goutte de sperme qui a engendré Obama, la carte d'électeur du raciste blanc de l'Alabama. Je suis ni senghorienne, ni césarienne. J'accouche du king size sans césarienne. Expliquer pour dire que bon, il y a une négritude, c'est qui est non, une nouvelle génération, l'affaire, affaire quoi, une bonne forme de négritude quoi. C'était juste pour dire que nous, je suis le fils d'immigrés qui bientôt contrôlera ta National Assemblée. Pour dire toi tey doom yi ngeen am en France doom yi ngeen am aux États-Unis doom yi du par hasard les forces là yi ñu yóbbu États-Unis France man pour man laa c'était pour ñu produire doom yi nga xam ni suba ñoom ñooy liggéey ak booy yi nekk Sénégal ñu mën a génne Afrique ci galère bi mu nekk man loolu laa gëm xam nga may na Kébé Niass nee na pour le Raoul je suis pas d'accord il aime bien le Sénégal waaw foofu la problème bi nekk wax ma Faidherbe est-ce qu'il n'avait pas montré qu'il aime le Sénégal non De Gaulle oh il est kii de pancarte je vous donne votre indépendance est-ce qu'il n'avait pas montré qu'il aimait le Sénégal temps esclavage ñooñu doon joxe pacotille yeeg yooyu est-ce qu'il n'avait pas montré qu'ils aimaient le Sénégal mais ñoom bi ñuy tabaxal tey jii bi ñuy tabax pont Faidherbe wala statue Faidherbe tey jii ku mel ni yàlla na ko yàlla ba jërëm Golbert Diagne il ba jusqu'à sa mort il croyait que le Faidherbe était bon pour le Sénégal ay hôpital kii nous avons toujours cru qu'ils étaient bons pour le Sénégal mais affaire bonté bi du foofu lañ koy mesurer du ci ay wax du ci ay kii comprendre nga bonté bi mooy lan ok tu es bon pour le Sénégal mais demal nga bon pour ce peuple il a sa jeunesse française na gérer sa jeunesse française mais il n'a pas à être là pour combattre pour nous ils ont des problèmes au niveau de leur banlieue professeur Raoul va gérer tes banlieues foofu moo ëpp ay problème les boys yi fa nekk ñoo ëpp ay problème tey jii en France yónnee nañ ma vidéo yi qu'est-ce qui se passe à cause du confinement policiers yi fu ñu ñemewul woon dugg ci biir cité bi tey jii dañ fay dugg tey parce que ci confinement rek la ñemewuñ fa woon dugg quoi ñoo ngi fay kii y a des échanges de tir nangam naa parce que am na benn boy handicapé bu ñu kii après tànk bi dagg ak yooyu mais nañu régler ji loolu mais quand ils viennent là pour philanthropisme boobu ñuy dawal ay ñoom George Soros ak yooyu naan ils nous aiment non nañu bëgg suñu bopp d'abord ñu jël suñu bopp en charge en commençant par nous débarrasser de nos leaders ces gens-là ne sont pas qualifiés pour nous diriger leur état la révolution te jeunesse africaine bi rek moo mën a gérer cette révolution là éveil de conscience bi par rapport à ce travail là d'éveil bi ñu war a def loolu ñun rek ñoo ko mën a gérer suñu bopp nañ ci taxaw ñu gérer ko xam nga donc encore une fois xam nga 313 bi moo ngi ñëw 313 bi incha allah wax baaxul nag bëgguñu wax ju bëri yàlla nañu yàlla may ñu atteindre suñu objectif et tout léegi nag après ku ci gis sa bopp affaire Sénégal la kenn moomu ko affaire Sénégal la ku ci gis sa bopp mais lenn da lay wax
gars yi moom nous avons été très sélectifs xam nga très sélectifs te gars yi xam nañu fi ñuy waxee quoi donc maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp xam nga Abdoulaye Ly nuyu naa la waaw moom am na benn lu am doy waar lu mu ñu bëgg a defal 313 bi ci xam-xamam moom xam nga am na lu ñu prometté bu tebee ba sotti xam nga incha allah dinañ ko wax nañ wax lan la parce que il le fait pour Sénégal comprendre que l'heure n'est plus au discours kilométrique mais l'heure est aussi à l'action bien que discours kilométrique yi war na am parce que travail bi ñu war a mener d'abord mooy travail d'éveil il faut ñu liggéey ci bopp yi xam nga mais quand même il faut pas que ça soit très exagéré quoi xam nga donc l'heure est à l'action ñoo ngi ñëw incha allah te yaakaar nañu yàlla may ñu sutura jërëjëf donc pour avant may dem thème bi bon bien que extrapolé naa génn naa ubbi naa yeneen tangente mais c'était je dis pas que pour mu leer par rapport ak titre kii bi je dis pas que le docteur Raoul li mu def baaxul mais dama ni pour ñi nga xam ne dañoo tardé dañoo yéex a ñëw dama ni professeur Raoul gars yi dañuy gëmloo affaire vaccin pour man affaire bi dañu clignoter gauche pour jaar droite chloroquine boobu mën na faj au début mais pour man laa wax de bu ñu naree nax ci biir chloroquine boobu lañ koy def xam nga pour man mën na tudd chloroquine mën na tudd leneen mais nañu vigilant ñu xool comprimé yi dugg Sénégal et puis le gouvernement sénégalais il faut ñu imposer leen benn affaire garab wala lekk mënul dugg Sénégal te gouvernement bi créé wul benn département boo xam ne lépp luy dugg ay laborantin nañ jël booy polytechnique Thiès yi ñi nga xam ne nañ jël université de Dakar ñu ngi jël laborantin yooyu nga xam ne ñoom ils sont spécial ci yenn yi ñu jël leen ñooñu ñu xool comprimé bu nekk ñu toj ko xool composant yi lan la parce que pour man foofu rek la ñu mën a amee xam nga donc nañu bàyyi xel ci loolu mais xam nga comprendre nga Abdou Sall tu as raison so moo ngi noonu quoi nañu bàyyi xel nañu xaw a paranootu ba gars yi bu leen neex ñu dégg paranoïa mais xool na maay ni ñaw il faut ñu contrôler lépp quoi parce que gars yi dañoo yàgg nax xam nga loolu kese la mais nag pour le moment chloroquine bi mooy faj peut-être mais après lan mooy am te encore beneen bi gën a am solo boo am mu ci insté chloroquine boobu professeur Raoul biir Sénégal boo duggee ci àll bi ci biir àll bi am na fa benn paa bu toog suufu benn néegu ñax wala benn garab benn néegu ñax wala suuf benn garab moo ko yeneen paa yooyu soit ay pël lañu wala lu ñu mënta nekk wala kii mais am na xam-xam bu ñu leen bàyyil foofu xam-xam boobu ñoom boo leen bu docteur yi nekk hôpital Fann bu ñu demee liggéey ak ñoom dañ leen teg ci ay piste yoo xam ni dinañ xam gàncax bi lan mooy lan sànq rek ñoo ngi may wax ay paa yu nekk fële Sénégal ñoom daf si am paa boo xam ne mënoo ko expliquer benn paa pël boo xam ne moom doom nagam yi bu bëggee doom yu jigéen am na muy def nag yi doom bu jigéen la ñuy am nagam yi bu ñu bëggee doom bu góor xam-xam noo koy expliquer mënoo ko expliquer am na ñu yàlla may en Afrique yoo xam ne xam nga day ñëw nit naa la ni ngay tegee sa lal te loolu mosoon naa dégg sama ñoom papa di ci waxtaan. xam nga par rapport doom bu jigéen par rapport mais dama dégg benn jour benn professeur bu nekkoon université Dakar bu tudd monsieur Afatou xaw ma ndax xam nañ ñi jaar université Dakar ñi jaar pharmacie xam nañ monsieur Afatou c'était un ñàkk bu nekkoon Sénégal muy expliquer loolu par rapport à la vitesse des chromosomes X et Y ma ne kon paa yi lii lañ ñoom dañ koy xam mais mënuñu ko expliquer quoi xam nga duñ dugg ci yenn activisme yooyu tu vois pour expliquer yenn yi mais loolu am na biir Afrique c'est le moment sénégalais yi africains ñu jël suñu bopp en charge maa ngi jégalu nag ubbi naa tangente yu bëri mais di leen nuyu ñëpp Ousmane Ndaw sa waa ji namm naa la jaayef gars yi Cheikh bi jaayef tey